alhamdulillah Cheikh Mohamed Bassirou danga wax ne maanaam vidéo bi xam naa ne lottu nañ sax ci wax lu jëm ci wàllu iblis waaye dinañ la wax rek tuuti ne la boo gisoon Cheikh Ibrahim wax ne hubbu riyaasati asaddu ayba buggu ab palte maanaam bugg a jiitu nee na ayib yëpp boobu moo ci gën a rëy ayib yëpp boobu moo ci gën a rëy bokkoon na ci Cheikh Ibrahim wax beneen yoon mu ne rëy ñaare li koy indi ci nit ki lii rek mun na kaa indi al kibru ima bil ulumi aw nasabin aw zumar yooyu yëpp nag bokk na ci nga xam ne moo daloon iblis kon loolu lu jara moytu la wax nga lu am solo Cheikh Bassirou Cheikh Ibrahim dafa wax ne rëy li koy indi ci nit ñaare daal muy mbooloo mu bari nit ki mën ngaa départ di oote benn mbir rek mbooloo mi topp la yàlla namal la nga alaku yàlla xirtal mbooloo mi ci yow bu tax nga rëy booy rëy rek di alku kon rëy baaxut ñu ne kon bàyyi ndekete mbooloo dina yóbbee nit rëy mu ne ima bil ulum mu ne même xam-xam bu bëri mun naa yóbbee nit ki rëy te buy rëy rek di alku ndax rëy kenn rek a ko jagoo mu yàlla suñu borom bokkoon na ci li alakoon iblis dafa rëyoon dinañ ci ñëw aw nasab mala askan man ci famille sàngam laa bokk président mooy suma baay wala premier ministre mooy suma baay wala sama papa dafa xamante buuru àddina yi wala sama papa sëriñ la wala sama papa nangam la mu ne yooyu mun naa indil nit ki rëy te bu nit ki di rëy rek di alko aw fi'li taatin nasab wala nag jaamu yàlla lu bëri kii nga xam ne day yeewu guddi di def ay di wirdu lu bëri di yeewu guddi di jàngal quran di jaamu yàlla am yooyu mun naa dem ba yóbbee ko it mu bew kon yooyu yëpp nañ ko moytu iblis nag bakkaar bi nga xam ne moo ko njëkk a alak bañ génnee ko ci bañ rek maanaam dégaraate ko ci armée comme yéen xam ngeen loolu bañ dégaraate ko rëy la woon mooy bakkaar bi nga xam ne moo njëkk a wàcce ci kaw suuf lu jiitu rëy bakkan ñetti bakkaar yi ñoo njëkk a wàcc ci kaw suuf benn bi mooy kiñaan mooy ñaari doomu yonent yàlla aadama ya xaabil ak xaabil maa ngi dégg sax ñenn ñi di ko wax waaye ñu ne du ñuy xàmmee tur yi xaabil la ak xaabil kenn ki maanaam daf doon def commerce kenn ki daf doon sàmm kenn ki daf doon béy kenn ki di sàmm léegi nag bi nga xamante ne doomu yonent yàlla aadama yi dañ doon juddu seex par seex bi ci ëmb bi moom la ñuy booleeg seex bi ci ëmb bale ñu seylante ñoom ñaar ñooy cosaanu maamu doomu aadama yi léegi nag ñaari xaabil ak xaabil bi nga xamante ne dikk nañ ba seen seex yi toppoon ci ñoom ku nekk seex bi nga bokkaloon ëmb ñu séparé leen ñu ne dañuy jël seex bi bokkoon ak xaabil ëmb may ko xaabil jël seex bi bokkoon ak xaabil ëmb may ko xaabil léegi nag xaabil mu ne déedéet moom seex bi bokkoon ak moom ëmb lay denc parce que moo gën a rafet kee du denc kooku léegi mu xiñaanee ko mbokkam mi ñu dal di coowaloo noonu mu dal di ko rey loolu mooy ñaareelu bakkaar mooy xiñaan mooy ñaareelu bakkaar wala première bakkaar bi njëkk a wàcc ci kaw suuf ñaareel bi mooy rëy lu ko indi woon mooy iblis bañ ko waxee ne ko sujoodalal aadama mu ne mënumaa sujoodal aadama par rapport ak garaat bi ma yàlla jox yépp ba pare bind ma ci leer moom mu bind ko ci suuf man ma koy sujoodal loolu c'est impossible mënu nekk duma ko sujoodal dinañ ñëw ci lii nim ak garaat bi mu amoon avant ñu koy dégradé muy doon iblis nii beneen bi mooy xër nag mooy bakkaar bi njëkk a wàcc ndax yonent yàlla aadama bakkaar boobu lañ ko génneexee aljanna ndax lan mooy xër aljanna ak nim mel ak ay xéwal lépp lu fa nekk ci xéwal ñu ne yow yaa ko moom maanaam ndakaaru njaay gii mboolem li fi nekk ci ay kër ci ay étage yow yaa ko moom mboolem li fi nekk ci ay oto yow yaa ko moom waaye nag car rapide bii moom bàyyi ko fi bu ko dawal bu si mos a dugg yow nga romb fi oto yu baax yi romb fi lépp dem ba ca car rapide ba dugg ci bañ la tere woon nga dugg ci dawal ko xam nga loolu xër mënut weesu loolu aada yonent yàlla aadama ñu ne ko garab bi yëpp a ngi nii mun nga kaa jëfandikoo waaye nag garab bii nii bàyyi ko fi bu ko laal mukk ñenn ñi ne nañ bokk na ci iblis moo demoon jax-jaxal ko wax ko ne ko nangam ak nangam sa borom dafa buggu bul sax ci biir aljanna waaye garab bi boo ci lekkee mooy ne dootul la fi mun a génne mais boo lekkee ci garab bi fii ngay sax dootoo fi génne ñu ne yonent yàlla Adama daal di lekk ci garab ba moom sayyidatuna Hawa léegi nag yàlla wax leen ne leen ihbita minha
jamian léegi nag génn leen aljanna ngeen wàcc ci kaw suuf lu ngeen amati rek yéen a ko faggul seen bopp waaye ginnaaw ga yonent yàlla adama tuub na yàlla nangul ko tuub ba waaw atalaqa adamu min rabbihi kalimat yonent yàlla adama ba mu tuubee yàlla nangul na ko tuub ba waaye nag iblis moom ba mu defee bakkaaram ba mu tuubee yàlla nangulut ko lan moo tax parce que moom dafa doon tuub waaye nag tuubam ba amul ci woon ndigal dafa dem rek fabriquer ay baat di ko wax ne day tuub yàlla nangulut ko moo tax ñuy wax ne asirru yazri ma al izni mbóot ci ndigal rek lay dox moo tax ku bugg a wax sax te waxuloo ci mbóot ci ndigal doo dem ndax kat alquran sax ci ndigal la wàcce te mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi dahrin tanazzalu almalaikatu wa ruh fiha bi izni rabbihim dégg nga ko ci seen ndigalu borom rek te itamit bu bés pencee bu mbooloo mi yëpp taxawee bi nga xamante ne maanaam malaka yi sappe nañ doomu adama yi sappe ak jinne yi ak ruuxaan yi yëpp mu ne su boobaa keroog kenn du wax illa man azina lahu yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safan la yatakallamuna illa man azina lahu arrahmanu wa qala sawaban kon nga dégg ne ndigal mooy dox ci lépp iblis nag daf doon def jëfe-jëfam ya te daanul am ndigal ci lim doon jëf kon loolu moo doon leeral bu njëkk ci li nga xamante ne mooy bakkaar yi nga xam ne ñooy ñi ka ñëw bakkaar yi njëkk a wàcc daal ñett lañ rëy la ak kiñaan ak rëy ak xër alxasadu wal xirsu wal kibru kon ñetti yooyu doomu aadama bu mu nekkoon ci yow na nga ko xeex ba mu génn ci yow bul xiñaan bul xër bul rëy lii nag dafa bari ci suñ jamono ñu ci bëri ñetti bakkaar yi ñoom ñooy hijaab seen diggante ak pays yàlla bi da ngay gis ñu bëri tarbiyewu nañ mënuñoo am fatxu rëy rek moo leen ko yóbbee ñenn ñi mënuñoo am fatxu xër bu ëpp moo leen ko yóbbee ñenn ñi mënuñu am fatxu maanaam iñaan bu ëpp rek moo leen ko yóbbee te yii nag fekk mu ngi ci yow rek doo mos a am fatxu ci borom bi maa ngi leen di baalu àq ci loolu buñ toppee loolu dafay gën a gudd di gën a gudd ci loolu iblis mu ne yàlla may ma nekk fi ba keroog yàlla di pencoo ak jaamam yi waaye nag sa jaam yi yoon boo leen utal yoon bu jub rek dinaa leen gàllankoor yàlla mu ne ba mu des sama jaam yi nga xamante ne ñoom ngay topp te di sellal ñooñu moom mënoo ci ñoom dara yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi topp yàlla te di ko sellal moo tax sax yàlla waxoon ne wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina digalu ma leen lu dul ngeen jaamu yàlla sellal ko ndax bu ngeen di jaamu yàlla te sellal leen ko it seen jaamu gi du jëriñ dara ndax yonent bi dafa waxoon ne ñëpp dinañ alko ba mu des borom xam-xam yi mu ne borom xam-xam yëpp dinañ alko ba mu des ñiy jëfee seen xam-xam ñiy jëfee seen xam-xam yëpp dinañ alko ba mu des ñi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam te di ko sellal dégg nga wax ji ñu dem léegi nag iblis moo doon kan Kaabul Ahbar moo nettali mu ne inna iblisa laina iblis mi nga xam ne mooy ku ñu rëbbuki lain la tudd mooy ku ñu rëbbuki kaana moom avant ñu koy dégradé noonu pour nga xam fooraayam kaana qaadina al jannati 40,000 sanna xoolal moom moo yoroon caabi aljanna yi di galji aljanna avant yonent yàlla Adama garde na caabi aljanna 40,000 sanna ñeent fukki junne yi at la nekkoon gardien wu aljanna moo yoroon caabi yi xaw ma nag di nga ma laaj ndegem boobu yonent yàlla Adama ñëwagul woon aljanna lan moo fa nekkoon ak ñan ñoo fa doon dugg loolu yàlla la soob ndax yàlla lim fi nekk laata muy def tajalli ba dara génnee ci moom loolu yàgg na. maanaam ñu jàll nag ci wax la iblis moo doon kan laata yàlla di ko dégradé boo demee ci aya alquran suma juumut da nga ko fekk ci aya 33 ci suratul baqara mu ne wazkur yàllaa ngi wax yonent bi ne ko fàttalekul baatu wazkur bi nag du ñëw waaye tafsir bi moom moo lay jox loolu tafsir bi moom moo lay jox ne wazkur yow yonent bi fàttalekul looy fàttaleku iz qulna ñun bañ waxee ñun ñan mooy kenn kiy waxee ci lameñu ñëpp mu ne bañ waxee lil malaikati bañ waxee malaaka yi yëpp ne leen usjudu kon nga déggee ci ne iblis ci biir malaaka yi la bokkoon ba mu waxee ne iz qulna lil malaika bañ waxee malaika yi yëpp ne leen usjudu nangul leen xam nga sujud lu muy firi xaqiqa mooy maanaam ki nga xamante ne moo la sut martaba nga nangul ko nga siggal sa doq bi boo dajee ak moom comme ni soldaar yi di def ku la seefe bu ñëwee nga toojal ko nga wàccee sa bopp ci kanamam nga won ko ne ko jox naa la respect xam nga loolu Cheikh Bassirou yéen xam ngeen ko da ngay gis koo xam ne moom moo la ëpp grade ci armée bi bu la fekkoon nga toog bu yëgsee sax da ngay jóg toog nga tooj dóoral ko loxo won ko ne ko jox naa la cër yàlla nag mu ne malaaka yi yéen ñëpp seen chef ñëw na ndax kii kat moom moo gën ci li ma bind muy doomu aadama kii kat moom mooy seen patron kii kat moom lay def muy sama représenté moom ay représenté ci kaw suuf ndax kii moom laa meloo meloom bi
bi nga xam ne moo gën a niroo ak sama melo bi meloom bee gën a niroo ak sama melo bi moo tax moom rek laa mun a wuutal mu demal ma ci kaw suuf kii mooy sama xalifa kii moom mooy abul basar mooy bàyyi mbinde fi kon sujoodal leen ko yéen ñëpp jox leen ko respect toojal leen ko nangu leen ne moom mooy seen patron léegi nag fa sajadu ñoom ñëpp ñu nangu malaaka yëpp nag nangu illa iblisa ba mu des nag iblis mooy lan mooy allainu mooy ku ñu rëbb kii dafa naroon dañ koo rëbb dañ fa naroon torox moo tax rek mu bañ léegi nag iblis bañ na du sujjóot aba ba mu bañee rek wastakbara mu rëy xam nga aaya wi leeralal na ne kon rëy baaxul kon iblis lii ko dal nii rëy moo ko yóbbee mu ne aba bañ na moom iblis wastakbara mu ne takabbara anhu wa qaala ana xayrun minhu ndeysaan xoolal mu ne rëylu na ci bañ a def li ko rabboom bi digal mu ne mu ne ko man maa ko gën ana xayrun minhu yow kii nga xam ne maa ko gën xalaqtahu min naar wa xalaqtani min naar wa xalaqahu min tiinin yow kii nga bind ci ban man nga bind ma ci leer nga naan ma naa ko sujoodal yow man ma am garaat xaw ma lan officier xaw ma général xaw ma lan kii nekk kuy doog a ñëw armée jóge bango nga ne man naa ko sujoodal pour lan kii moom war a sujoodal duma ko def yàlla mu ne ko asam waa ji te ngaa def li ma la wax mu ne ko soo ko deful danaa la dégradé de mu ne ko boo yeboo de waaye duma ko sujoodal de yàlla ne ko yow dégradé naa la de da ngay wàcc ci kaw suuf te it maa ngi lay rëbb nag yàgg képp ku la topp nag ba bés penc dama lay rëbb su boobaa képp ku la topp ba bés penc dinaa ko dugal safara mu ne ko waaw nangu na waaye nag leneen rek laa lay ñaan mooy bul ma rey ba keroog bés penc moo tax iblis du dee de yàlla ne ko nangul naa la loolu yow doo iblis du mos a dee mu ne ko nangul naa la ne doo dee ba keroog yàlla di pencoo ak jaamam yi mu ne ko iblis ne ko waaye nag lenn dinaa la ko xamal de la aqudannahum siratikal mustaqim léegi nag fépp foo xam ne tëral nga ko yoon bu jub boo tëral rek dinaa dem toog fa sa gars yi bu ñu fay ñëw rek ma leen di jax-jaxal moo tax xew-xew yu bëri ngay gis iblis rongu moo koy def yàlla ne ko hee loolu moom am na waaye nag ila ibadiya allazina muxlisin ba mu des tama jaam yi nga xam ne ñu ngi may jaamu di ma sellal ñooñu doo mun ci ñoom dara de mu ne ko en tout cas dinaa combat de waaw bu fajar jotee waa ji war a yeewu dem jàkka ja dinaa ñëw toog ci pegam bi di ko wax ne ko bul jóg da nga sonn da nga nangam sedd bi nangam yàlla ne ba mu des ila ibadiya allazina muxlisin ba mu des sama jaam yi sellal yi bu dee jaam yu sellal yi bu ñu ne allahu akbar rek nga ne bërit wala allahu akbar sax day fekk def nga sa yëpp bu toog ci sa sijaada dégg nga wax ji waaw kay ngeen baal ma appel la woon moo dogoon sama vocal boobu léegi kon mu ngi noonu ñu ne iblis lu jiitu ñu koy dégradé mu ngi woon nekk gardien wu aljanna moo yoroon caabi yi di ko garder maanaam ñeen fukki junne yi at nan lañ koy waxee 40 000 ans defe naa noonu la de ñeen fukki junne waaw loolu la 40 000 ñeen fukki junne ci ay at loolu la iblis nekkoon gardien ba ndaw at yu bëri moo tax nekku yàlla bi kenn xamul fi mu tàmbale waaye kenn du xamit fa muy yem amul yemu waaye amul tàmbale yàlla nekkam gi amul tàmbali waaye loolu rek ngay xalaat nga noppalu bul fi nekk di xalaat de aljanna nu mu meloon ak aljanna yan mbindeef ñoo fa doon dugg ak yooyu nga déggee ci ne rek aljanna luñ préparé woon la rek bàyyi ko fa di ko garder di ko toppatoo rek pour mbindeef yi yàlla nar a sàkk si loolu ngay dégg pour nga noppalu bul sori foofu ci xaatir da ngay dee léegi ñu dem léegi mu nekkoon na gardien wu aljanna ñeen fukki junne ci ay at ñu ne wa ma al malaika 80,000 sanna 80 bam dëkkoon na it ak malaaka yi juróom-ñetti fukki junne yi at 80 junne juróom-ñetti fukki junne loolu la juróom-ñetti fukki junne ci ay at loolu la nekkoon ak juróom-ñetti fukki junne daal xaw ma nan lañ koy waxee waaw juróom-ñetti fukk daal mooy 80 xam naa ko junne waaw xaw ma nag 80,000 la ñuy wax waaw 80,000 ans moom la nekkoon ak malaaka yi àndante ak ñoom ñu dem mu ne wa wa'adha al malaika 20,000 sanna yàlla joxoon na ko ndigal ci garaatam bu foor moom moo doon waare malaaka yi muy toog malaaka yi yëpp wër ko mu leen di waar diiru 20 junne yi at 20 junne ci ay at 20,000 sanna 20 junne yi at yemut ci mu ne wa sayyidul kurubiina nekk na sayyidul kurubiina xam nga da ngeen di dégg al kurubiina bi maanaam al mukarrabiin ñi nga xam ne ñu jege yàlla lañ sayyidul kurubiina mooy njiit seefu malaaka yi
mu ne nekkoon na seen sang salaasiina alfu sanna salaasiina fanweeri at fanweer 30 000 ans maanaam fanweeri junne dégg nga ko 30 000 ans la nekkoon maanaam seefu kurubiina yi malaaka yi ñuy wax kurubiina moom moo nekkoon seen seyid salaasiina alfu sanna maanaam fanweeri junne ci ay at mu ne wa sayyidu ruuxaani yi na ñi ñuy wax ak ruuxaani yi nañ xam nga malaayika yi ñoo am ak ruuxaaniya mu ne ruuxaani yi tamit nekk na seen sang alfu sannatin junney at yàlla joxoon na ko ndigal mu nekk seen sang junne lu tolloog junney at mu ne wa taafa xawlal xars 14 sanna xoolal xarasu yàlla bi yàlla xarasam bi iblis nekk kii nga xam ne mooy iblis tey mu ne mu ngi ko doon wër maanaam 14 sanna fukk ak ñeenti junne yi at fukki junne yi at ak ñeent nekk na ko rek di ko wër xarasu yàlla bi comme ni nit ñi di wëree kaaba bi moom noonu la doon wëree xarasu yàlla bi fukki junne yi at ak ñeent kon kii nekkul woon ku ndaw mu ne wakkaana léegi nag yii yëpp amoon na ko ci ay garaat maanaam nekkoon na di garde aljanna junne yi at la fa def ci poste boobu ànd na ak malaaka yi juróom-ñetti fukki junne yi at foofu moom juróom-ñetti fukki junne yi at la def mu si ànd bi mu àndoon ak malaaka yi nekk seen chef wa wa'azal malaa'ika hasrina alf sanna diir bi ko yàlla joxoon ndigal muy waare malaaka yi loolu ñaar fukki junne yi at la woon wa sayyidul kurubiina nekkoon na sayyidul kurubiina salaasiina alf sanna fanweeri junne yi at wa sayyidul ruuxaaniyiina yi ci poste boobu alf sannatin junne yi at la fa am wa taafa hawlal harsi lim doon wër xarasu yàlla bi toll na 14 alf sanna maanaam 14 alf sanna fukki junne yi at ak ñeent la nekkoon di wër xarasu yàlla bi léegi nag ñu xool moom turam yi avant muy tudd iblis nan la tuddoon léegi mu ne wa kaana ismuhu fi samaa'i dunya turam ci jamono yooyu ci sa asamaan si nga xam ne moo féete woon ak àddina jamono yooyu al abid lañ ko tuddee woon abid xam nga mooy lan mooy jaamukatu yàlla dëgg noonu moo doon turam tuddul woon iblis de bu njëkk abid la tuddoon abid jàppal bu baax yow mi bugg a jël ay note wa fi thaniya ci asamaanu ñaareel xam nga dañuy wax juróom-ñaari asamaan ci asamaanu ñaareel bi asamaan bu njëkk ñu ngi ko tuddee woon abid asamaanu ñaareel az-zahid lañ ko tuddee zahid zuhdu mooy lan mooy ku dëddu àddina koo xamante ne amul soxla ci àddina noonu lañ ko doon wooye zahid mu ne wa fi salisa asamaanu ñetteel nuñ ko doon wooye al aarif foofu aarif la fa tuddoon dégg nga ko de léegi mu ne wa fi rabia ci asamaanu ñeenteel al waliyu foofu waliyu lañ ko fa daan wooyee ndax asamaan bu nekk rek turam la woon mu ne wa fil xamisa ci asamaanu juróomeel at taqiyu mooy ku ragal yàlla ki moom lañ ko doon wooyee ci asamaanu juróomeel wa fi sadisa ci asamaanu juróom benneel al qaazin foofu asamaanu juróom benneel qaazin ñoom qaazin lañ xamoon turu qaazin mooy gardien bi qaazin mooy gardien wa fi sabia ci asamaanu juróom ñaareel bi azazil lañ ko doon wooyee mooy asamaanu juróom ñaareel xam nga kon juróom-ñaari asamaan yi mot nañ ndekete asamaan bu nekk rek ak tur biñ ko doon woowee ndax fooraayu gara bi nga xamante ne moom la yoroon asamaan bu njëkk abid la tudd asamaanu ñaareel zahid asamaanu ñetteel arif asamaanu ñeenteel waliyu asamaanu juróomeel taqiyu asamaanu juróom benneel qaazin asamaanu juróom ñaareel azazil lii mooy tur yi nga xam ne ñoom la iblis amoon lu jiitu nag muy def jéyem boobu ñu koy dégraté di ko tuddee al iblisu iblis mooy lan mooy allainu mooy kuñu rëbb ko léegi nag xam nga fan lañ ko tuddee xee iblis ci lawhul mahfuz mooy lan mooy alwa tableau ba nga xamante ne moom la ñu def ca lawhul mahfuz nga xam ne fa la ñuy bind turu gaay ñi ñuy dégradé ñi def lu baax ak nangam tableau booba nga xam ne ci la ñuy bind turu nit ñi ci tableau booba nag foofu moom lañ ko tuddee iblis ñu ne lan mooy iblis mu ne wa huwa qaafil mooy ko nga xam ne dafa sagganoon dafa dem ba naagu muy dem ba rëy jàpp ko mu bañ ne du sujoodal aadama dégg nga ko wa qaafil an aqibati amrihi dafa dem nag ba ci mujjug jamonoom rëy jàpp ko ak garaat yu rëy yi nga xam ne yëpp yàlla rangal na ko mu dal di saggan dal di naagu dal di rëy nag dal di bañ ne du sujoodal aadama yàlla ne ko nag yow lii mooy sa mbir yow ak ku la topp yëpp dinaa leen dugal aljanna waaw la am la annal janna jahannama minka wa mimman tabi'aka dinañ feesal jahannama yow dinaa la dugal jahannama ak képp koo xam ne topp na la mu ne woon yàlla nag moom aka mun a xuloo te pànk la nag moom iblis mu ne yàlla yow
dégradé nga ma de waaye dama lay ñaan te nga may ma loolu mu ne ko may ma daal bu ma dee yàlla ne ko may naa la loolu mu ne ko wallaahi sa mbindeef yëpp dinaa leen détourné saa buñ jëlee yoon bu baax rek ma détourné leen fu ma gis lu baax dinaa ko yàq ñaar ñu ànd dinaa tas seen diggante jëkkër ak jabar ma tas sëriñ ak taalibe ma yàq doom ak baay ma yàq yaay ak doom may lépp dinaa yàq diggante yi tas leen tasar bu dara lu baax yàlla ne ko xee loolu de weddiwuma la dinaa la seetaan ak gaa yi waaye nag sama gaa yi may jaamu te sellal ma non ñooñu mënoo ci ñoom dara yàlla nañ bokk ci ñooñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah